salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu في كل سار وفي ظفر هماني على ماهن ما الأبصر والسفر. jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di sant macha allah mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp seen jotaay bu am solo bi seen plateau spécial yi nga xam ne moom lañ leen jagleel ngir waajtaayu 18 safar ñu tànn ay jàmbaar yoo xam ne nag jàmbaari Cheikhul Khadim lañ jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall lañ lamp lañ ñu am yaakaar ne saa yu ñu demee ci ñoom rek dinañu baax ay kàddu yoo xam ne dinañu gën a soññ ci màggal gi tax ñu tey ñu ñëwoon fii tànnoon ci Serigne Cheikh Mbawar Fall ngir fas yéene def ak moom ay waxtaan Serigne Cheikh ñu gis ne maam Cheikh Ibrahima Fall lamp Babul Mouridina topp na Cheikh Ibrahima Fall wala boog topp na Cheikhul Khadim ba dikk ak moom ca Daaru Salaam mu mel ni kon bu ñu déggee ni nga waxee mu mel ni kon moo ko won pàkkub Daaru Salaam waaye diggante Daaru Salaam ak Touba moom it dafa mel ni Cheikh Ibrahima Fall am na taxawaay boo xam ne amoon na ko fi loolu ci mën a leer. ndax Daaru Salaam googu bañ fa ñëwee fële sëñ Moustapha Mbacke gane àddina ba am juróom benn weer sëñ Fallu gane àddina nga xam ne ñoom foofu lañ fa xam nga sëñ Fallu Kazu Rajab bisu Kazu Rajab bi mu gane àddina bis bu set da ko bu masaa jot da koy fanaane Daaru Salaam bu xëyee dellu si te yonante bi guddi gi rañaan ka dañ ne ba ko sun borom bi war nañ mi isa we ma dal say bi ko wa xaw won taxal ne ni ilahi ni alamu sada xaw suma fa te fu xel ala suma dana fa to dal fa kana xaba xaw seen awar na fa wa ila bi ma wa nga xam ne def na ko fa lam fa dañoo ajoorante waaye waxuñu leeral sëñ Fallu ne yonante bi dañ ne weesu la woon nag ko ci juróom-ñaareel bi asamaan ci juróom-ñaareel bi suuf lu jëm ne sun borom dafay waxtaan ak moom te ñoo bokk heure bu ñuy wax te sëñ Fallu dañ sun borom dane mag ko tedd ko noo bokk bis dana la yëmane cëpp kii daa jëm asamaan moom wàcc si àdduna waaw Touba gi nag noonee la ca taxawul bi ñuy liggéey Touba dañ daan wax naan dënnu gay li nga fi dégg ak dënnu Cheikh Ibrahima mi gor ak dënnu sëñ Bamba ci Allahu akbar te xam nga bu ñuy defar dëkk bi ak ngara fekk gaynde dàq na ko ba fekk sëñ mag bi fii ci fi ñuy wax ma dëgg fa seen ci biir ko sëñ Saliou déedéet gu fa nekk gaynde ngara ga ñu gàll sëñ Bamba ay tànk te gannaaw bi gaynde gi boof fi kanam sëñ bi sëñ moom rafut yëngut di bind di continuer rek gaynde ga ne ca ne wapp ba mu yàgg mën a coowu dem ngara gaa toog ba mu xam ne gaynde ga war naa kii sëñ bi joxañ ko xalima bu mu tëppeelu dem yoon kii jaar nii nga xam ne kon foofu ay wattukaay te mat lawul foofu sëy ni biñ ne mooy làkk Touba ñu ne moom lañu aare dëkk bi fa la ko sëñ bi bindewoon bañ ko bindee ba noppi yut ko Cheikh Ibrahima da ko xool ko ne ñàggu sëñ Bamba bi dël nag ñag na toolam bi waaye li ma ragal mooy ruur maa ngi juddoo ci biir tool bi jërëjëf Serigne Cheikh Fall ñu ngi lay sant bu baax macha allah di la gërëm di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñoo ñu ko topp seen groupe communication Ahibahil Khadim seen site internet www.ahibahilkhadim.org tey fii ñu ngi fii ci xayra pencum Paleen incha allah Serigne Cheikh Cheikhul Khadim Cheikh Ibrahima Fall lamp Babul Mouridina digganteem ak Serigne bi ñëw nañ ba ci Touba waaye mu mel ni laataa ñuy Touba mel na ni am na ay jamono ñu déplacé sëñ bi mel ni jëlee nañ ko fi wala boog jot na ndigal ba jóge fi ba dem Mbacke Bari diggante Cheikh Ibra ak Cheikhul Khadim ca Mbacke Bari moom it bëggoon naa nga ñëw. xam nga ba mu daataa dem Mbacke Bari Maam Mor Anta Sali ci boppam mooy seen waajur ba mu wéradee ba sonn suñ mag bi daa ñëw toog ci wetam di ko bàddali mu ne ko yetta ko xaw a naqari mu ko téere bi ma la doon jàngal te jeexu te bu ma sañoon alfiye la xam nga danga ko eggal sëñ bi tareel ko lépp mu ne ko te def naa war naa def ci bindum ñetti weer sëñ bi ne ko mokkal naa ko mu ne ko fa ma yeman ak yow mu tari la ca def mu ne ko la ko jàngal mu ne ko sun borom mu ne ko kon nag kooki war ngaa kii sama diggam na ndax nee na ragal na fa mu jëm te ragal na diggam ak yàlla ragal diggam ak sawara sëñ mag bi ne ko saru gi day ma fi bàyyi waxtu woo fi jógee nag danaa la def ne mbott mu tëbee ci déeg bu dend ak moroomum déegam tëbi ci bii déeg cëppalu ca bee déeg mbooyo du ko fi rey waaw mu ne ko gone yu ndaw yi nga xam ne yërëguma leen def mën a lëguma leen dara sarak yi mu ne ko waxuma seen jëmm yi waaye sant yu ci boppam laay fexe ba sant yu ci boppam dootu ko rek mu ne ko dëkk biir ba bëgguma mu gent fi laa bëgg nga dëkk mu ne ko yi nga ma sant yëpp loolu laa ci bëgg ndax li ma digal suñu borom lépp sa jëmm ji la ma ruse waxtu woo fi bàyyi ko li ma siñeenteeg moom ma dem ci liggéey foofu lu jóge nag dem ba Allah jërëjëf Serigne Cheikh Anta Ndiaye ma nga xam ne ba Maam Mor Anta Sali ne nañ ma may soxna Anta Ndiaye daa làqu ci gannaaw buntu bi sëñ mag bi dénk loolu bi bàyyam di dénk sëñ mag bi loolu nag
ba mu fa jógee mu ne maam Cheikh Anta kii du mag bàyyi la ku sa bàyyi di dénk mbirum ëllëgam bu ko def mag def ko bàyyi def ko sëriñ moo tax Cheikh bi naan maag Cheikh Anta bant bi dana daalante ba muy tooy. jërëjëf Serigne Cheikh ñu ngi lay sant bu baax jërëjëf di la jaajëfal bu baax a baax mu mel ni da nga tudd Alfiyatu ni Malik delloo ñu ca Mbàkke Kajoor aljuma yoorub aljuma boobee nga xam ne ci la Seydina Jibril alayhi salaam ñëwoon ci Cheikhul Khadim naan ko rabbi asaabaka wala bil himma wala turabbi daasi faqat booba ñu ne jamono yooyu mi ngi yoroon ab téere Alfiyatu ni Malik mu bëggoon Alfiyatu ni Malik nga baaxee ñu moom ban téere ak lan lay jàngale. loolu kay xam nga boobu alfiya la te mooy boobu waaye fi ne la muy jàngale moom sëñ bi da doon jaar ci téere yi di ko xool donc waaye lim yoral boppam nekkul ci alfiya afistement si na ani dafaatiri falaa takun an xidmati bi faatiri gannaaw nee na lim nekk ci dënnam bi ci xam ñaari fekk mënu koo dal falaa takun an xidmati bi faatiri kon nag bul jóg mukk ci di ma liggéeyal loolu tax nag Cheikh Ibra saxan ci liggéeyal ko te dama leen nangul sëñ Bamba gàntul ko sëñ Bamba ci boppam daa liggéeyali woon yàlla alamani rahmaani fii safina benn ne xadima silmatin waaw waa naa ko saafaan li xaw mi waa naa ko xaadiman fi daw mi sababu xaybati an allah arada an anala min hu jaar ne daraja ju ko yàlla dencalante ne ko fee nga koy jële ji moo ko taxan a dem ak liggéey bu mu waroon a defal yonte mu def foofee loolu la doon liggéey nangul googee nag bi mu daataa dem dama leen ne dugal nañ ko ci puur wuufaloon nañ ko gaynde fa Ndar gasum yar tàbbal ko ci maam jaara fekk ko fa génne ko ne ko lii du yàq sab liggéey ñii dugal ko ca puur ba galaas ña ko doon jéem a fetalante ci seen biir waaw wahabali wahabu fii salaas fii sulaas maa yox julal asarata wa salaas xam nga moom ña ko doon jéem a tiirante 13 personnes yi ñu wutan takk ko garab ña déeréen ñëpp ko ne daa fetal sa morom ñu daan waa ahlu badrin ba muy dem bañ koy jële Mbàkke bari mu war a dem Ndar te ne day fanaan jotugul ndigal boromam ñu ne ko fokk ñu yóbbu la tubaab ba ne na ñëw mbaa bopp ba ñëw bañ jéemee seen yëf ahlu badrin na wàcc ñoom ko ne daanuy xam ko gaanuwaay fa nga tëdd ba bët set ñu ne ko may nan la nga fanaan mun leen mayu leen mu ko sama borom moo ko jox waaw jërëjëf macha allah Serigne Cheikh ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm mu mel ni Cheikh Ibrahima Fall am naa ki jëm sunu sang ba Cheikhul Khadim ànd ak moom ba Mbacke Bari te mel ni foofu Mbacke Bari la jógee daal di dem ci wuy ji nag tubaab yi ca Ndar waaye ma bëggoon a xam tamit taxawaay bi nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall amoon na ko digganteem ak tubaab yi jamono yi nga xam ne ni ñu ngi fexeel ku tedd gi Cheikhul Khadim ngir jëlee ko fi. xam nga Cheikh Ibrahima moom jëkk naa dem Ndar diir ba am fa diir te sëñ bi dem ànd naag sëñ Massamba Ndiaye wax ak ku ñuy wax sëñ Atoumane Diop ak keneen biñ demee ba ci tefasu géej gi mu taxaw loo leen ñi taxaw mu ne mee ngi ci géej gi sumi ay njëllam ak yooyu jox leen ñu téyel ko mooy dox ci ndox mi di ko séen ba gisatuñ ko waaw ñoom ñu ne fa neem ba yàgg ñu ne noonu de buñ ñibbee xamu nu ñuy wax ne lab na wala lu ko fa téye de xanaa booy boo nu sóobu ci ndox mi seetoon mën a jàll fi seen kanam ne leen sëñ Bamba day bëgg a dugg ci géej gi ma doon jàngal géeju tool bi te nangu na léegi sama sëñ bi dem te sëñ mag bet ba mu ñëwee Ndar ba muy dem ca géej ga fa mu ko ne woon na nga bis boo xëyee na nga xool ndox mi ndax caay-caay nasaraan bi may yóbbu lu seen caay-caay ga man jéem a man ci sama jëmm ji sa xol bu baax beeg sa taalibe gi ëmb na lu ko effacé ci ndox fa Cheikh Ibra daan taxaw ba tey Ndar bu deex ga jaxasoo géej gaat foofu daa am ndox ba léegi fa la koy bàyyi. macha allah jërëjëf Serigne Cheikh ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp macha allah ci waxtaan bu am solo yi nga xam ne tey ñu ngi koy amale fii ci Xayra pencum Paaleen jàkkaarloo ko sunu sang bu tedd bi Serigne Cheikh Fall Mbawar macha allah mu di ñu waxtaanal diggante Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina ak Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba mu mel ni Cheikhul Khadim wala boog Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina bëgg nañoo xam jamono yi nga xamante ne ni sang bi mi ngi ca Ndar ñu fas yéene ko fa jëlee mu fas yéene nag dem ci yoonu géej gi tamit ndax Cheikh Ibrahima Fall ma nga fa woon teew wala bu teewul woon fu mu nekkoon ak jamono jooju naka la yëgee woon bile xibaar. ni ñu ko yëgee dogalu bi yàlla da koo xam ni ko ñëpp di xam natt bi yàlla mu xam ko ak la ci yàlla di fay jaam ba ko nangu ba tax na da koo nangu woon bu wér diirub li sëñ bi dem ci géej gi da daan defare gàtt di ko seel ba mu wow mu dugal ko ci bëri go wut bi ñor sotti ja tay ko suude ko ñaw ko ci ay perkaal suude ko ñu yónnee ko ay Ablaye Ndour ak ñoo ko daan yittu sëñ bi ci géej gi te lu masa dajale fii këyit la daan jar ak daa ak encre ak xalima ak këyit lu masa liggéey moom la daan dal sëñ mag bi kii ba mu bindee woon xul wala ba ñuy signaloo sëriñ sa xalima gam bindee woon ak daaja dana bind na dëgg dootu bind fenn da koo daal di fab def ci poos nga xam ne boobu la tàmbalee daan nasaraan moom
la ca def lépp nag da koo jël yóbbaal te bi mu ñibbi si ci géej gi it juróom-ñaari damsaan ñoom indaaleel Cheikh Ibra da ko da am bu ci ne ak mu ne defal naa la ci njàpp defal la ci kawar gam wat ak yem leewi nga xam ne da ko ne juróom-ñaari at yooyu sëb sëri tàng ne te ba mu ñëwee ci gaal ga ba mu daataa wàcc dana na si Ibra Fall Cheikh Ibra ko boote ca biir gaal ga bu génn ko ci bis waaw macha allah léegi boobu mu doon tàmbale ndar gañ ko defe woon nga xam ne dañoo indi woon gaynde dugal ko boole ko moom te gaynde gi xiifal nañ ko lu jege ay bis ka ko doon seet si moom la gaynde ko ndoko waaw te daa boobu fi kanam sëñ bi dib taali bi biñ ko yóbboo mool wit nag ba ko fa doon jéem a naan ba ko fa doon jéem a daan ba mu naawee Jibril da ko yóbbaale ba tey kenn mun leen nag waa ngi bérëb sàng te dama leen nag li ngay xamee ne lëggéeyal suñu baam nangul ko gàntul ko nag gaynde ma ko nanguloon fa Ndar parce que boo dem lam fay lekk faddu te maam ma ko yóbbee nang ma ko jéem na daan fa mool wit 18 safar ju ñëw nang mi sëtam dee te maam ma ko yóbbee noonu nag sunu maam lëggéeyal suñu baam ba fii ci ndigalam noonu bàyyee kon nañ ci jàpp macha allah jërëjëf Serigne Cheikh amin yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér macha allah di la sant bu baax a baax di la gërëm macha allah ci taxawaay bu am solo boobu mu mel ni kon Cheikh Ibra ñëw na teew na wala boog ñëw na ba ku tedd gi Cheikhul Khadim tubaab bi moom. jógee bi sëñ bi daataa jóge ci géej gi Cheikh Ibra liggéey na ca Ndar si ñeenteeg tubaab bi xamal leen ne kee du jukkuy jaar ak seeni bakkanu boppam lay jaaral te lu ko yàlla sant lay liggéey. signé fa moom wane ne waxtu bu sëñ bi delsee bu ñu jàppee ne leen ni xeex lay def nañ ko jël si moom lu ñuy def ñu jiital ko ca wàcc sëñ bi fee xamal ba ngalendoog kar ko di wote ñu ne ko da ngay wote mu ne leen wote wu ma damay wattu këy dem bindan nag ca la ñu delloo si sëñ bi fii ba mu ñëwee nag suñu borom ne ko dese woon nga fa ñetti weer ya nga fa dese woon xarit bu soppe bu ñaan te sëñu no gàntuk ñaanam moo ñaan bañ jëli la fa muy Cheikh Ibra kon nag danañ la ko joxaat ñetti at fii gànnaar waaw nga xam ne moo yóbbuwaat nattu ba foofu waaw ni nga xam ne ni nga ay def rek ku ci rëcc ci kaso bis bu ne weer bi jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm mu mel ni wax nga Cheikh Ibrahima Fall taxawaay boo xam ne amoon na ko ci ginnaaw sëriñ bi mu demee ci géej gi mel ni am na ay addee yoo xam ne daan na ko yot waaye jamono jooju ak Sénégal wala boog àdduna wala boog Afrique ni mu xawoon a mel ci ñàkk am koom kenn di dajale koom mu toll noonu di ko yónnee ñu bëggoon a xam jamono jooju ban taxawaay la Cheikh Ibrahima amoon maanaam ban liggéey la doon liggéey ba taxoon mu mën di dajale koom mu mel noonu. yàlla ko joxoon xéewal koom moomee da ko am ndax nit ñi luñ masa am moom lañ ko yéene te luñ liggéey moom lañ koy jox te moo dërëmam doo ko dégg ci banque lu masa am sëñ Bàmba la ko jox booru Ndar gi donc am na tool yi mu fi defan jaara donc di leen a santan ñi bay ca dër yi di ko jaayee ci Ndar ñenn ñi yor daaray pajaas di ñaw ñi ci def di xëy di yenn waani ci biti gi naar yi waaye lu ko waaye def bu jant soo da nga ko yut luñ ko dajaleel moom ñu yiti ko suñ mag tubaab bi nekkan gouverneur commandant bi nekkan Ndar daa yoroon jabar bi daa yoroon wéri bi boo xam ne France fu ne dem na fu mu teewee bi ñu tàmbalee jënd ndugum kër Cheikh Ibra bi mu tàmbalee gis muy wér mu ne ko yow looy fajoo mu ne ko fajoo ma dara borom sagar yu daf yooyu daal seen ñam bi ma ko tàmbalee lekk ci laa gën a wér mu ne ko lii daa nga ko jënd ci ñeneen nañ ma fexee wut seen kay seen kilif ñi woon ko Cheikh Ibra mu ne ko yow dama lay daggal tool yow dama koy wëlle rek yow may la ko bu mu ko daggalee jaar na Cheikh Ibra da ko ne man sëñ Bàmba du ma ko liggéeyal ci àll jaam dañ ma koy jaayaat da ko fayal jërëjëf macha allah Serigne Cheikh ñu ngi lay sant bu baax a baax xam naa dañuy tënk wala boog dañuy jublu ci beneen tomb bëggoon tamit tuuti ak leeral ci diggante Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina ak bëggoon tamit du sàkk tuuti ak leeral ci diggante Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina ak Cheikhul Khadim dama gisul wala ma dégg te maa ngi def samay gës waaye gisaguma wala ma dégg fenn foo xam ne xame naa fa fu Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina tuddee kenn ci ak njabootam Cheikhul Khadim léegi nag loolu ma doon ko gëstu ci yow mi nga xam ne macha allah ku jege Cheikh Ibra nga te xam ko loolu dund ko bëri yoo xam ne yu bëree bëri ci yow lañ koy xamee mu bëggoon a xam loolu nu ma ko mën a dégg daal naka la demee. Cheikh Ibra xanaa daanaka daraam daa génn woon Cheikhul Khadim ndax ay doomam kii fu tudd ak yooyu sëñ bi la daan laaj tur sëñ bee joxe ndigal kuñ fa tudd sëñ bee ko tudd waaw gannaaw nag ci ndigalam lañ ko daan tuddee ñaanum sëñ Aliou ak sëñ Assane da lañ ne da leen a tudd te loolu ñaan nga fii mu iswara doo xali loolu mu majja doo Jibril ne ma sànn doo foo xol jawaadi say sami amadou rabbul anam bi junde am laakin isam dane bu yonante ba ñuy def renfort di ko xeexle ji Badar nga xam ne bi ñi ñetti téeméer nit ak fukk ak ñett lañ ñee di 12 000 personnes
nee ñu suñ borom mbooloo moom doon yebal malaaka yaag ñëpp a ñëwoon waaw ne suñ mag bi dañ ne Seex Ibra dañ suñ Bàmba daa wane ñeeti woniwul boppam waaye booba demoon na ne Sidna Ali nam gisan ma di ko def moo yoroon dun xaaf waaye nama gisan ma di ko def defu ko ne ba mujj mu ne yow kat ne mu yëkkati poqataana mu ne ko yow aboori jaal mu ne ko am mu ne ko fas na maag yow wëllëre bu ñu demee ba mujjug jamono bu ngeen dellusee jamono na nga ma tuddee doom nga xam ne kon ñëw nañ jamono ay yoon nee na nag moo tax mu tuddee ko sëñ Aliou bi sama waajur mu ne nag néegum nday sëñ Mortala ki doonoon deuxième xalifaam néeg ba daa leewatoon ma doon ko wexele Aliou wex sëñ Asan mu tuddee ko sëñ Asanu Sidna Aliou waaw jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax xam naa ñu waxtu wi daa mel ni mi ngi xaw a cate lool te xam naa yaa ngi ci ay yitte yu ñu war a doxi xam naa ñu daaneele rek ci tomb bi muy diggante Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne mooy taawu Cheikhul Khadim ba nekk tamit ki nga xam ne bi Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba wane ginnaaw jamono dafa mel ni moom la bàyyee woon lépp digganteem ak Cheikh Mouhamadou Moustapha laa bëggoon tamit nga ñëwoon ci tuuti. xam nga bi sëñ mag bi daa dem yónnee na ko Cheikh takkaloo na ko néeg boobu da ko ne ko ci kaw Cheikh Ibrahima yor na machine yooyu sëñ Babacar Diop ñu dëkk am machine ci Sénégal sama waajur yi moom la ko Cheikh Ibrahima joxoon ba mu jàng alxuraan ba mu jàng xam-xam fa Ndar te këram la nen ba mu dugal ko école fii de Cheikh bi nit ñi laajee Cheikh Ibrahima dugal ko sëñ bi daa Cheikh Ibrahima leer na ko man de nasaraan bi mu ne ko damaa xam ne nasaraan mënut a lekk sa xol te lam ko waxan nekk na ndax nekk na fa bañ jàngee ba génn ñu leen def chef de canton nee na man jànguma ngir falu dara ka ma jàngaloon ca laay ñibbi ba mu jël Cheikh Ibrahima ne ko demal Mbawoo nee na Samba Cam kii nu tuddati Sambu Ndour ak may sa mbay Sall doon ma ko yeeg ñooñu mu nga xam ne ñoo bokkan benn toogu ca Ndar ak Cheikh Yabou Diouf Baye Samba nee na ñooñu ma fa bokkal ñetti chef de canton bi ñu sax buñ ma saa am ci nit dañuy yeew kooku wala ñu duñu ko mu topp guddi indi neex nga xam ne boo xëyoon bu la reyalee gannaaw sax du ko def mu ne la ma nit ña doon jox nag ku ci ne boo fekkoon mu ubbeeku ma sax da nga fa toog ba ma jóg te boo may la nga may jox say rangoñ lay àndal waaw nga xam ne kon ko fal looloo ko moo ko dugaloon ci bi léegi nag Cheikh Ibrahima moom ba ko Sëñ Tuubaa def looloolee mu def néeg ba defar di ñaaw yi yére yoo xam ne dégg naa pisi percal yi ba mu koy ñaw lépp sagar yaag yëpp da ko doon salaat ci saako ni Sëñ Bamba daa bëgg la géej ji feneen nee ñu nag daa ñëw ni suñ mag li ngay waat xam naa ko waaye ñetti at yi ma la fi nar a mujj laa la ko bëgg a jox addiya sant suñu borom mu defal la ko fanweeri at nee ñu sëñ bi ne ko xam naa loolu waaye boo ko defee lim liggéey lépp yàqu am topp di jiital suuf xam nga bi sëñ bi demee donc bu tëgg doon seew rek ñu ko bari loolu dana kii ndax sëñ bi ay bàyyam ak magam ak kéem la fi nekk waaye nag xam nga li ko sëñ Moussa Ka def mu daal mooy ci Moustapha ngir xam ne yor na Moustapha mag ñëpp dem moom mu ne daawul na naka yoxe léegi nag bañuy defar gannaaw sëñ mag day ñëw ni sëñ Moustapha Mbacke nu raasum sëñ Bamba dama mat dañ maa jaay maa ngi ñi ma bokkoon jébbalu ñëpp ay alal la waaw kërum njëriñ bi day noonu nañ ko def kërum mag nañ ko fi bàyyi suñ Tuuba ko doomam féeti gannaaw bi ñu ne dañ koy jaay mu ne sëñ Moustapha Mbacke li mu yonte ñaata la mu ne ko fakkatu téeméer nit ak ñeent mu wàññi téeméer junni nit ak ñeent jox ne ko nag ëllëg bi luñ laajate yónnul ci man ba ma ñu jaay sama jëm jox la sëñ Basiru moom ne loolee Cheikh Ibra wax man ci laay wi jaayuma sama wàll lu mu tuutoon nañ ma ko fi daggal fii ne sëñ Tuubaa del si ne ci kër ga ndax sëñ Muntaxa fa la tamxarit jërëjëf sëriñ Cheikh ñu ngi lay sant bu baax a baax macha allah di la gërëm xam naa nga bëggoon tamit tuuti ab soññee ci Baye Fall ban taxawaay la war a am ci 18 safar ci waajtaay weeg yooyu. Baye Fall de soññ bi mu war a am moom daanaka heure bu ne la ko war a am ndax taalibe bu dëggal moom dama leen moo koseer bu piiré yam naane ko ci buntu usine ba ko liggéey ak ñu naane ko Podor yam la muy wàññi ci Podor lay wàññi ci usine bi ak taalibe Cheikh Ibrahima sànq laa wax fii ne leen dañ daa wax naan delloo nit ci yàlla Cheikh Ibrahima yàlla dees caa war te jóg bari ca dellu nawet bi dama leen daa wax naan yàlla deesu ko dàkk des ci dëkk waaw daara nee naa la woon état mooy ay temps waaye daara dëxëran la macha allah jërëjëf Serigne Cheikh ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm macha allah xam naa jégalu nag bu baax a baax ci temps seer bi nga xam ne jël nañ ko ci yow te ñun ku ne xam na ne yow macha allah ñëpp a ngi lay yittewoo kon mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon suivre seen groupe communication Ahibaahil Khadim ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen sant nag bu baax di leen gërëm ci ànd bi nga xam ne yéen a ko fasanteeg ñun kóolare dinañ ko àndal incha allah ñu jox leen dig daje bu soobee Cheikhul Khadim ci fan yi ci beneen kër incha allah rabbi yëpp plateau rek ñu fas yéene koo jagle te bu ko defee màggal gi moom dama la féewlu am ren la dañ mel ne dañ ko sant ne ko na nga màgg waaw
kon nag day màgg ku ne ci lu ñuy màggal nag da ngaa war a fexe nu ko màgg tax fi bi sunnati yàqu dina jant bis jeeti nin ci li suñ wax mooy doon xéewal yi moo ñuy baaxal mooy defar xol yi mooy defar lépp kon nag kuy ñëw na nga ëmb yu fekk fi yu yóbbaale yu bu kenn ëmbul safaan bu kenn jéemul safaan jikko yu bon yi daal dama leen ba ngay tox si Tuuba nga xam ne dëkk bi gën dëkk yi nga jóge jikko ju gën jël da nga yoon ci dëkk ba da nga ko fay war a fexe yow macha allah jërëjëf kon mbokk yi ñu jaajëfal leen bu baax a baax macha allah jox leen dig daje ci jamono yi incha allah ci seen yeneen plateau ngir wàcceel màggalu 18 safar. Wow.